mbokk yi boo leen bëggee jël suñu vidéo da ngay abonné fii si site bu mag bi di Bichri Ngabou TV bul fàtte laal notification bi mooy tax vidéo bu mag ci dugal nga mën see jot comme na nga ko bëggee da ngeen di sem di partager vidéo yi kon nag mbokk yi site bu mag bàyyi nii Bichri Ngabou TV liggéeyal borom Touba rek moo ko tax a jóg comme lépp loo xamante ne xar baax yi mag ñi fi bàyyi woon ñu feeñal leen ko kon nag mbokk yi moo ngi noonu. salaamaaleykum mbokki internetu Bichri Ngabou TV tey ñoo ngi fii si Santhie si cant Serigne Sam Mbaye organisé par Serigne Modou Bakara Diop mu koy def di si sant Serigne Sam Mbaye di si ànd ak ay mbokkam ay xaritam ay soppeem di si ànd ak jàngkat yu mag aussi Serigne Ibra Mbaye ak Serigne Mountakha Gueye tey nag ñu ñëw fii di indil leen li waral bis bi ak dayob bis bi ak fan la bis bi commencé ak lan moo waral ñu sanc bis bi su ko defee ñoo ngi taxaw ak kilifa yi nga xamante ni moom ñoom ñoo ànd bis bi ñii di ay kilifaam ñii di ay xaritam ñii di ay soppeem donc dañuy commencé par Saer di mag si moom ñu lay laaj lan moo waral dayob bis bi tey ma Saer Diop. waaw ginnaaw bi ñu sante yàlla junni si yonent bi ñoo ngi sant bépp jullit di fi teg sa tànk tey di sant mbokk yi di sant dëkkandoo yi di sant soppe yi ndax bés bii tey lépp loo xamante ni façon nañ ko ci ñun gën nañ cee am lu ñu gën a kawe suñu njort ndax ñun bés bi am ngontu lañ ko tudde woon mais daa mujj far nekk am xëy daanaka ba romb xëy ma kii ngont ma ginnaaw loolu nag ñi ngi ci sant yàlla di sant bépp jullit boo xam ne teew na fi mooy ne lii nii de ñu ngi jóge ci ku ñuy wax Serigne Ibra Mbaye ndax moom moo taal otoom ñëw fii ci Serigne Modou Bakara na ko man de am na ngontu moo daa def di ko jagleel Serigne Sam Mbaye te ren jii de dama am yëg-yëg pour jagleel la ko bi ñu koy wax ak booy sëñ Modou Bakara moom nag yàlla dafa def tombeek fi la ma fekk bi Modou waxee ma ne ma sëñ Sam de ñëwoon na fi moom li ma doon wax si ñoo ko yëgandoo nag loolu de tawfeex la xanaa nag mun naa mën a ko ñu ànd rek ànd ak sëñ Ibra Mbaye rek tàllal loxo yàlla suñu borom jéem cee def Pastef bi yàlla dafay loolu nag ñu di waxtaan ceeg kilifa gu mel ni ki ñu wax Serigne Mountakha Gueye waxtaan ceeg moom it mu rafetlu ko ñu daal di waxtaan ak suñu yeneen kilifa yoo xamante ne bi suñu kilifay aada la ak suñu kilifay diine waxtaan ceeg ñoom it ñu rafetlu ko ñu daal di jàpp date bi muy la 11 bii la 11 bii nag ku mel ni ku ñuy wax ku mel ni Serigne Modou Bakara yàgg na ko kii mébét yàgg na ko mébét yàgg na ko reefe te bi mu koy reefe it ku mel ni Serigne Mountakha Gaye moomu noonu fulku bu njaareem moom la ci amoon mébét bi moom la amoon mébét bi pour def ko ak def ko ak moom yàlla def nag ci Serigne Ibra Mbaye la bés bi jaare ci loxoom lépp nag ñu def ko tawféex ñu def ko ay tawféex bi ñu jàppee bés bi it ñu woo suñuy mbokk ak suñuy am di jàmm ak suñuy xarit wax leen ko mbir mi it ndekete ñoom loolu moom niñ ko jàppe ñoom loolu moo leen gënal ñooñu gën a bëgg daal. kon bis bi bu ñu jàppee ndorte la quoi. bii mooy première édition bi. bii mooy première édition bi. bii mooy première édition bi. waaye am naa yaakaar ci ne nag ni ma ko gisee. dafa mel ni lu fi yàgg am la. ndax xam naa ne man mbir mi ñun ni ñu ko jàppoon ak tey fi nga xamante ne fi mu la toll. ak dayo bi wax dëgg yàlla am ñun romb na sunu njort. kon lan ngeen fas yéene da ngeen koy yemale bisu cant wala da ngeen di fas yéene di ko def annuel chaque année ngeen organiser ko. waaw léegi loolu nag lu ñuy toog xalaat la ndax daanaka bés bi toll na foo xamante ne bii lu ñuy waxtaane la. du décision kenn moo koy jël. day bu lii paasee dañuy am ay kilifa yoo xamante ni danañ waxtaan ak ñoom. bu boobaa ñoom lu ñu ci xelal. boobaa dañuy daal di jëfe loolu. ndax mbir mi dikk na ci ñun noo xamante ne bii maanaam du loo xamante ni lu ndaw la. lu mu ci mën a doon rek dañuy dem ci ay kilifa bu laajee ñu dem sëñ Mountakha sax dañ fay dem laaj ko xalaat lu mu ci xelal ñu def loolu. jërëjëf kon ñoo ngi ak Serigne Bassirou nekk responsable ci marché bu Mbacké di àndandoo Modou mais moom bala ñoo ñëw ci moom ci digganteem ak Modou dañ koy laaj dayob cant lan la lislaam wax ci cant ci jullit bu bég di cant. asalaamaaleykum. ñu ngi sant ñëpp. ndax cant moom cant la.
cant moom mooy lépp moom. cant mooy koo xam ne yow defal na la loo xam ne jaral cant. moom da nga ko war a cant. te mooy itam Modou wax di yàlla moom ñun daa doon suñ doom doon suñ rak doon suñ lépp ba pa ñu ànd ak ñun ay waajur waaye fi ne dañoo wàcc fi ne ba fay ne ànd ak ñun fi ne nii wax ñun daanaka ñun amuñ ak fayam dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla lii nga xaw ci la dugg mu jëm ci ca kanam ñun daal amuñ ak fayam wax di yàlla moom waaw loolu daal lañ koy ñaanal li muy dugg daal mu jëm ci kanam waaw cant gi nag wax di yàlla moom cant la rek waaw ndax cant moom mooy ku la defal lu baax da nga ko sant mooy cant gi moom te am naa yaakaar ne lii nga yàlla bu fekkee daal ko nag moom yàlla na ko dimbale seen diggante ak moom si ngeen bokk di liggéey pendant des dizaines d'années seen diggante ak moom moom ban genre doomu aadama la si seen biir si marché bi si seen doxalin nan nga ko gisee nan nga mën a seede si moom liggéey lu rafet rek waaw képp koo xam marché moom yaa nga marché xam nga Modou ndax képp koo xam sa wër xonk na boo demee mu faj ko benn ci man mii li ma defal fi nii samay mbag assurance rek assurance sax boo def luñ ma ko waaw ak nag ñeneen mu da wax dëgg yàlla moom bu ñuy wax bi ne moom amuñ ak fay moom wax dëgg yàlla moom di sant lii mu def daal tey fi ne nii ñun moo leen amee sant rek waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko xéewal ak tey siir ak fekk xëcc yi ñun wax dëgg yàlla moom dañoo mun ba wax ay jàngat xësida ay wax moo dañ ko mun waaye moom ñun ñu ngi koy ñaanal ci yoxo daal fu mu bëgg àgg laa mu àgg fa jërëjëf kàddu yi rafet na ba tey ñoo ngi si ndaje mi ak kii nag mooy xalifa bi mooy xalifa kër gi ñu koy wax Ibrahima Ndiaye donc moom mooy wax si turu famille bépp moom moo yor baat bi mooy kilifa gi mooy lépp kon lan mooy taxawaayu famille bi lan lay laaj diggante Modou ak famille am. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokki taalibe yi fi daje yëpp di jiital ci nuyoo bi suñu ñaari yaay yi ñu am ak suñu bàyyi na ci kër gi famille bi moom mën naa cee wax ndax xam naa ne man maay xalifa bi jiitu leen nekk seen mag mais presque fu may dem wala fu ma jëm man ak Sayar ñoo fay ànd te suñ fa àndee lu mu fa wax man damay daal di doy ñun nag xañ na maanaam bariwuñu waaye fuñ mën a daje Sayar mi nga xam ne moo topp ci man kaddu bu mu fa jël loolu dañuy daal doy sëkk ndax xamuñ ko ci caaxaan xamuñ ko ci wax joo xamante ne bii dëgguwut Modou Bakara tamit ku baax la nit la koo xamante ne bii ku baax la bis bi tey taxul ma wax ko man ndax dañ doon ànd ak moom bi mu nekkee booy bu ndaw man mii di wax ak yow dama daan ànd ak moom mu mel ni sama morom te man maay magam mais famille bi moom li ma la mën a waatal mooy kenn koy mën a indi benn famille boo xamante ne gën na suñ famille cekkeen bi man gaw ma da nga ko gis ndax ñu laabiir lañu ñu bëgg ay mbokk lañ su xew jotee ñëpp ay àndandoo dem ca lii nag moom rafetlu nañ ko trop parce que maanaam kaay leen sant le ma Serigne Sambay sëñ Sambay ñëpp ko war a sant ndax jëf na ci yoonu murit jëf ci yoonu l'islam loo xamante ni war nañ ko sant waaw sant naa daal képp koo xamante ni ñëw nga fii ci bis bii jàppale Modou Bakara sant naa la gërëm naa la te bu déwénee yàlla nañ fi teewaat ñun ñëpp kenn bañ a manqué bi jaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam barke borom Tuubaa baax na jërëjëf waa ñoo ngi ak kii nag mooy géwalu Modou di nijaayam di géwalam moo ko yar ba màgg lim xam si moom daanaka kenn xamu ko si lum la si wax rek mën nga koo takk téere kon sëñ Aliou kàddu gaa ngi ne yow kenn du la laaj kenn du la questionné dan naan la demal rek auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa xawla laa quwwata illa billahi aliyyil azim ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonent bi sangu-sang yi ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér di ñaanal sëriñ Amdi Modou Mbend Fall yan bi mu yenul maamam Seera Fall mu oyof ci moom lool ba mu àggale ko di sant nag waa axlu cekkeen ndax képp ku sant sekk rek mbaa ku sant sekk meññ la sant naa la gërëm naa la man Aliou ndax yaa ko wax ci sa biiri wax géwél dafa xaw a sensible géer gu yaatu góor gu mën a muñ géer gu am xol moo mën a nekk ak moom ndax ki nga xam ne saa bu jógee jëm si ci yow bàyyi léppam bàyyi ñëppam kooku xol rek a ko mën a tenir te ñu ngi may tenir ñu ngi may sàmm ñu ngi may suturaal yal na yàlla yokk seen sutura li may ñaan nag
ñoom ñëpp laa koy ñaanal bis bii yàlla bu mu fi yem te yaakaar naa it du fi yem parce que fépp fu ñuy jànge xasaayit sëñ Tuubaa yi di fa jàng xasida yàlla mën na ko yokk kon yàlla na bokk ci barab yi yàlla gën a gërëm yàlla na bokk ci barab yi yàlla gën a yokk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëm nag xaddam sama kilifa yi nga xam ne ñoom la ma yàlla booleel muy famille Cekkeen comme na ma ko waxee woon rek parce que li may door tolloo ak ñoom li may bokk ak ñoom samay kilifa lañ parce que man dama fer ñu may ma seen nijaay Cheikh Seck Cheikh ak Modou Yarma kon maa ngi ci biir famille bi ndax tey bu ne ma woon ngàcce pucca tey damay ànd ak ñoom dem dàgga waaye képp ku ma fekk Cekkeen ni da nga ma fay bàyyi parce que seen jikko laa yor ndax ñoo ma yar may ñaanal way dawla yi muy Modou ak Cheikh ak képp ku jiitu rek yàlla yërëm leen te yaatal seen bàmmeel te leeral ko ci barkeb Cheikh Mandoumbe Xabaan di wax ni ñun ñoo bokk lépp ñoo bokk fépp Modou nag boo déggee may wax ci moom mën na maa wax ci moom ba ginnaaw suba ndax man séq na ma ak Modou lu ne séq ak famille Modou lu ne bañ nañ ko ba ko ci werante sax dañ naan wooyu leen seen nijaay Aliou Fall amul kenn ku ma ci sàllalu ci ñoom jox nañ ma cër bi te it nangu nañ ko parce que joxe cër yomb na mais nangu cër moo jafe parce que lépp lu ne ci seen biir rek xam nañ ne ci famille bi laa bokk dañ may woo lu ma ca man ma def ko te lu ma ci ñaan nit di nga ma ko may ma leen di ñaanal ci kàttanug yàlla ak mbaaxam ci barke Seydouna Mohamed yàlla jubale leen te boole leen te dëppale seen i wërsëg lépp lu ci waay yóotu rek yàlla na ko yàlla jottali la ko ba nga jot ci xaddam ñuy ñaan rajo bi télé bi yàlla def ko télé bi gën ci télé yi mu gën a yaatu ci barke borom gaabu ma nga xam ne mooy seen maam ndax ñoo àndoon ak sëñ Touba nag Cheikh Ibrahima Lo seen maam ñuy ñaan ci kattanam ak sëñ Galas Lo yàlla yàggal ko fi lool te wér yow it xaddam yàlla may la kattan parce que ku baax nga man xam naa loolu man du ma waxee sama bakkan lu may wax yàlla rek a tax ma di ko wax xam naa ne ku baax nga ku joxe cër nga ku am respect nga macha allah mënta passé yaa baax yal na yàlla àggale lépp ci barke Seydouna Mohamed rafet na jërëjëf xam jërëjëf sëñ Aliou ci Mara la doon rakk si Modou am na kàddu yoo si war a sànni yow it bismillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi ñaanal ñëpp di ñaan yàlla li ñu mébét mu àggale ñu ko ci alhamdulilahi rabbil alamin tey bisu mbégte la bisu sant yàlla la parce que ay ndaw lañ mënoon nañoo jóg jëm ci leneen kon bu yàlla dogalee tey ñu jóg jëm ci sant yàlla sant Serigne Samba yi muy jàmbaari lislaam dañuy doolee sant yàlla bu baax di ñaan yàlla édition bi dem ba nekk ay centaine édition ñoo ngi koy ñaan bu baax Modou nag mënuñu koo sant parce que dañ koo jege mais xam nañ ne nit ku baax la nit ku dëgg la ku mën a muñ la ku am sutura la ñoo ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal xaritam yeeg am di jàmm yi ak suñu mbokk bërëbu liggéeykaay yi nga xam ne ñoo fi daje muy waa marché Touba ak waa tefes yi buñ limee rek dañuy bàyyi te bëgguñoo bàyyi kenn kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñun moom ci wàllu sant baatu sant la ñu yor faaw ñu sant parce que ñun ñooy ñëpp ñooy Modou mooy ñun kon tey faaw ñu santal ko ñi nga xam ne ñoo fi teew te ñi fi teew ñëpp Modou tax ñu teew te yaakaar naa ne moo leen ji tamit li tax ñu teew parce que bu demoon ci bërëbu liggéeykaay bi muy liggéey wane fa beneen comportement kon duñ ko teewal tey ci bisam bii gi nit ku nekk ni nga mel rek la seen liggéey dina fekkee kon ñoo ngi sant yàlla bu baax di sant suñu mag ñi nag Sayer Diop ñoo ngi koy sant bu baax ci ay conseil am ak ay doxalinam suñu diggante ak moom di sant Serigne Bassirou Ibra ba ci Cheikh ak Baye Modou yëpp ñoo ngi sant di sant képp ku fi teew rek di ñaan yàlla liy jëm sa kanam ñaan yàlla mosul seytaane man àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf kontaan nañu wax jërëjëf kon sëñ Cheikh yow it noo def sànni si ay kàddu te digganteeg Modou du tey ndax nit bu demee ba jur doom tudde la yéen ñaar am na fu ngeen jaar te am seq ngeen relation yu rafet donc kon yow lan nga ñu mën a wax si Modou rek si quelques mots yooyu. asalaamaaleykum mbokki jullit yi. ñu ngi leen nuyu di leen ziare. sama digganteeg Modou nag pour ma wax ci danaa jafe trop. mais daal yàlla def na mu doon nit koo xam ne. képp kum jooñoo da nga yaakaar ne yow dong la àndal wala yow dong la bëgg. te it boo dee nit dëkk boo àndee ak moom yéen ñaar seen ànd day neex trop. ndax man li ma àndee ak Modou mooy dafa dëggu te dëggal amul lenn yi caaxaan loo xam ne da ciy dox
ba yow booy ànd ak moom da ngay dem ba xam ne kii kat doxul si caaxaan pour nga ànd ak moom day yomb ñun ñaan nag suñu ànd noonu lañ àndee ba pare mu jël cër bu mag a mag mu cëralal ma nga xam ne li dàq si àdduna muy doom mu jël taawam tuddee ma kon kooko si àdduna amul lenn loo xam ne moom laa ko mën a fayee lii nga xam ne moo am si kër gi nit ñi bu ma leen gisee ñuy ñëw damay kontaan sama xol bi day sedd ndax liñ ne lii si Modou la jógee te man ma jàpp ne sama xol maa ngi Modou benn lañ loolu tax mbégte gi ma si am loolu tax pour ma wax sax day xaw a jafe loolu tax moo micro jegee sax damay daw ak mbooloo mi mais daal li may wax ni sama xol laa ko tuddee yàlla ki ko xam ne ko moom li mu bëgg yàlla na ko suñu borom defal ko bis bi tamit li mu fi séentu di ko fi yaakaar yàlla na ko am si barke Serigne Touba si barke Mame Thierno Birahim foofu laay tëjee sama kàddu walhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëñ Cheikh Baye Modou moom it doon xaritu Modou ñu nekkandoo marché du ñàkk am na kàddu yu mu war a mën a sànni si bis bi. waaw alhamdulilah bi na seetaan rajo bi maa ngi sant yàlla di sant képp kuy teew fii ci bis bi tey di sant dëkkandoo am di jàmm xarit mbokk comme ni ko ñëpp di waxee waaw di wax ne rek sant nañ baax a baax a baax lii mbégte la ndax Modou bu wootee bis bu mel nii ay mbokkam teew am di jàmmam teew dëkkandoo teew ñun ñu teew ñun ñooy Modou mooy ñun ndax kër gi comme ni ko nit ñi waxee rek ñun buñ daay gisee nit daw di jëm dañuy sant yàlla ndax borom ñooy xëyandoo di wàccandoo les patrons ak collège la mais defut boppam patron ñun ñooy bokk lu ñuy lekk ñooy bokk lu ñuy naan ñooy kaf ñooy ree ñooy ànd lépp yàlla dogal nag ñun ñu bokk ci ñu wóolu ñoo xam dañoo doyloo ndax yaakaar naa Modou rek moo may woo ñëw man en personnel mu wàññi 5 millions ne ma yóbbu ma béréb sàngam du ma war ba may egg maa egg na ko egg naa kon loolu yaakaar naa cër la bu mu doyloo nit ñi wax dëgg yàlla bis bii tamit wala sim yàlla ka tax may wax xam naa ci xolam la ko tibbee bi mu ko def xolam la ko tibbee ndax yéen a jim ci dawaloon ñu bëree nit ñi ñoo koy faab bi waaye yéen a ëppoon na fii kon xam naa ci xolam la ko tibbee kon nag ñi ngi koy ñaanal suñu borom di ko ñaanal ay mbokk yi boppam di ko ñaanal yéen ñi àndandoom suñu borom bañu fi bañ def ko édition yi dàq yi wii saa yi ñëwee réussite ndax bis bi ñun ndax ci soldaar mooy xam na suñu bis la bu rafetee ñun ñoo rafetle bu ñaawlee ñun ñoo ñaawle parce que Modou ñu nag moom mënoo ñoo xàmmee buñ solee tane ñoo ngi Modou la buñ sango pare ñoo ngi Modou la kon nag maa ngi ñaan ci barke Cheikh Moussa Mbacké mi nga xam ne amulul moom bis bi nekk ay bis yu réussite sant naa baax a baax di sant képp ku teew ci bis bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf ak sa kon ñoo ko déggandoo cher internaute Bichri Ngabou TV boo nee diw baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax Modou ay mbokkam seedeel nañ ko baax ay xaritam seedeel ko ay dëkkandoom seedeel ko donc kàddu yi rafet na jërë ngeen jëf mais pare gu ñoo ak yéen dañuy dugg si kër gi xool ambiance su kër gi nu mu demee après ñu dem si waañ TV ba tey ñu ngi si cant gi cant Serigne Sam Mbaye gi organisé fii organisé par Serigne Modou Diop ñoo ngi fii nag si délégation mareyeur yu Touba yi ñu bokk ak ñoom liggéey bi ñoom ñu féete si marché bu Touba ñoo ngi fii seen délégation bi donc kii mooy seen Thierno Mbaye n'est-ce pas waaw moo jiite délégation bu Touba bi ñu jox ko mu sànni si ay kàddu yu témoignage seen diggante ak Modou seen Thierno bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu mboolem ko fi teew di ñaanal Serigne Mountakha yal na ko fi yàlla yàggal lool te wér. amiin amiin amiin. di ñaanal mboolem ko fi teew. amiin yàlla may lu wér ak xewal ak tal ak fekke. amiin amiin amiin. di am kàddu yu ñu yëkkati rek yoo xam ne ci turu président Moussa Cissé ñi nga xam ne moo jiite kullu malire gu nekk Touba ci lañ koy waxee di ko jottali kàddu yi nga xam ne moo jóge ci mbooleem koo xam ne jóge nga Touba di ak cant goo xam ne dafa jóge ci mbooloo mépp jëm si ci Modou Bakharam mi nga xam ne moo war a cant gi ak magam seer ndax dëgg fa yàlla bisu tayam bii li Daouda Mbaye wax fii rek ci léegi waxut waxi géwal daa wax waxi dëgg ndax Touba ga ñu dëkk nit xewle na fa te gisut mbooloo mu toll nii rawati nag fii ba Mbàkke nit ñi dagg seen yitte ñëw fii kon Modou moo ko lebal doomu aadama yi te dama lay xamal ne nit ñi moom kenn lebeetu dañuy fay bor rek noo leen jàppe rek ñu leen lay jàppe ba tax nag képp koo xam ne ñëw nga ci bis bi xalaat nga ne yow Modou wéet naa ak yow séq ak yow loo xam ne am ak yow coloré goo xam ne yow képp la ko amal moo waral ñu ci bari kenn ku ci nekk yitte ya nga newoon ak mbooleem loo xam ne nekkoon nga ko da nga koo dagg ñëw ci bisam bii ndax li mu wax léegi kat lu jafe la ñun mareyeurs yi nga xam ne 3 heures de matin la ñuy jóg képp koo xam ne heure bii
jóg nga leen ko te nelawuñ ñëw yendu la ci sa bis jëme guddi lu jafe la ci ñoom kon nag kun ko defal am nga foo jaar ak ñoom nit ñi nag kenn ku ci nekk am nañ fulla noo leen jàppale ne lay jàppee Modou nag li ma la wax léegi rek kenn ku ci nekk jox na la cër boo xam ne xalaat nga ne yow rek la ko jox moo waral ñun ñëpp kenn ku ci nekk bàyyi lam jàppoon ñëw ci bisam bii bis bi nag ñu di ko ñaan ci kàttanu yàlla yéen di sëñ Fallu lépp loo xam ne def na ko ci ren bu déwénee mu mën la ko ëpp ndax bis bu toll nii itam nga woote ko te woote ko ci woote boo xam ne woote bi lislaam la itam dafa neex a wuy si fi mu ne nag li muy baax bu nu woowoon ci leneen itam nag mën naa ne kenn dana am ñu ñëw waaye dana am ñu dul ñëw waaye woo bi mu nu woo itam dafa fekk nag ñun dañ caa xir lool ndax koo xamante ne bi ne dañ ne foo dëkk nga ne Touba ñu woola ba ci bis boo xam ne bisu sëñ Sambay la am naa yaakaar ne itam da nga am cawarte lool ci dem te képp koo tàggu ne ko ci bis booba laa jëmit du la yedd day xam ne ci loolu la war la kàddu yi daal laa ne woon dinaa ko ci jot li di ko jaarale nag ci président Mou Cissé di ko nuyu mbooleem koo xam ne teew nga ci bis bi rek am nga yéene taxaw cant Modou Bakara kon nag cant googee nga xam ne moom nga bëggoon a cant sa bopp yéene la naa ci ñëpp mbooleem ko fi nekk te xam ne sa kàddu moom jot li wala naa la ko jot li gi nag mooy sant ak ngërëm rek asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf jëwriñ kàddu yi rafet na macha allah lii rek la ñuy doye mbooloo bu ñuy ànd bu naqar amee ñu ànd bu bànneex amee ñu ànd yal na yàlla yokk taxawaay bi gën leen a yàggal gën leen a boole jërë ngeen jëf. délégation Dagga Diouf ñoo ngi ak jëwriñ Serigne Pape Gueye jiite délégation Dagga bi jiite jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk ci daayira Touba Dagga Diouf bépp mu yor kàddu gépp muy kàddu Dagga gépp ci moom lañ ko teg moom lañ doon jox nag mu dénkaane kàddu yi nga xamante ni moo jóge Dagga ci magi Dagga yeeg xale yi Dagga yeeg jigéen góor yëpp foofu nga xam ne fa la Modou soqi ko di ñii muy seen rakk ñii muy seen mag moom nag ñun ñëpp ñu boole dénk ko suñu kàddu mu war a indi nuyoo bu waa Dagga ak yóbbante bu waa Dagga jëwriñ Pape kàddu gaa ngi noonu ay seede ci moom. salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi ziar bu baax tey yeesal sunu sant ak sunu ngërëm ci liggéey bi nga xamante ne bii sunu mbokkam taalibe di Modou moo ko taxawal ci fii mu nekk ñu jógee Dagga nag ñëw fekk si ko ci liggéey bi muy bés boo xamante ne bii daf ko taxawal ngir sant ci Serigne Touba sant Serigne Touba nag képp koo xamante ne bii yàlla dimbala la nga di ko def saa boo yëkkati sa tànk rek dox jëm ca sunu borom dana la ubbil ay xéwal dana la ubbil ay teraanga waaye dana la defal kattan goo xamante ne bii yaa ngi ña ko àndal ñëpp da ngeen dox jëm ca te sunu borom dina la may kattan ba lépp yegg ñun nag ñu ngi jógee Touba Dagga Diouf fi nga xamante ne foofu la moo di cosaanoo ànd ak mbokk yi yëpp ak mbokk taalibe yi góor jigéen mag ak ndaw ngir ñëw fii ngir taxawu bés bi waaye di bisab sant dox rek jëm ci sëriñ bi liggéey bi yëpp dañ ko def ci minal xaddimi ilal xaddim jóge ci sëriñ bi jëm ci sëriñ bi liñ fiy def yëpp ci xëy jàng alxuraan jàng xasaayit berndeel nit ñi ak ngoon nga ñu yëkkati xasaayit yooyu sëriñ Touba lépp cant la goo xamante ne bii dañ koy def rek ngir tànn gi nga xamante ne bii moom lañu sëriñ bi tànn ngir boole ci boppam ndaw nag damay wax ne mënut a ñàkk bañ a dox waaye nag dox jëm ci sëriñ bi mooy li nga xamante ne bii moo koy jëriñ àdduna moo koy jëriñ àllaaxira ndax sëriñ bi dafa wax ne wax di xawaa'idi lazina daamu fi xidmatin wa hablahum maaraamu ñi nga xamante ne dañoo jóg laxasaayu ngir di ma liggéeyal te liggéey googu mu doon lu dëgg si ñoom nee na nga leen may loo xamante ne bii dañ koy am àdduna waaye dañ ciy am àllaaxira loola nag mooy liggéey bi nga xamante ne bii moom lañ sumb tey jii yàlla nañu sunu borom dimbale doole ñu kattan doole ñu xiiwal luñ ci def daal yàlla na dëppoog ndigalu sëriñ bi luñ ci jaamu yàlla it yàlla na dëppoog ndigalu sëriñ bi yàlla na it sëriñ bi téye ko tatagal ñu jàpp ñu ba lépp loo xamante ne bi def nañ ko ci liggéey bi yàlla na doon xayrun di yiw woo xamante ne bi sëriñ bi gërëm na ko te it jàpp ko yàlla nañ ko teewee déwén te déwén dàqal ñu ren képp koo xamante ne bi jóge na fi ñëw fi yàlla na tànk yi nga xamante ne bi dox nga ba ñëw fi yàlla na Serigne Touba dimbale def sa tànk tuyaaba defal la tànk xiiwal booy demit
yàlla na sëriñ bi defal tàkki njëggal defal la tànk yoo xamante ne da nga ci am sutura àdduna ak alaxira ndax Modou moom cant rek lañ am ci moom ndax saa boo jógee jëm ci sëriñ bi nga woo say mbokk woo say am di jàmm woo ñi nga xamante ne ñoom ànd ñëpp ne ànd dox ci sëriñ bi nit ñi topp sa ginnaaw ameel nga leen njukkal waaye ameel nga leen cant waaye ñi topp sa ginnaaw it war nañ la njukkal war nañ la sant kon moom ni mu ñu war a sante noonu lañ ko war a sante ginnaaw dox ci sëriñ bi rek moo fi ne te ndaw moom mënut a ñàkk bañ a dox waaye dox ci sëriñ bi rek moo li am solo te it mu woote na ne ànd dox ci sëriñ bi ngir sant ko muy bisab alxames jàpp ajjuma loola kenn ku nekk war na cee def kemtalaayal kattanam waaye war na cee defit bàyyi ko xel bu baax te tànk yi nga xamante ne ñëw na fi mu ñaan sunu borom guddal sunuy fan wéral sunuy cër ñu teewe ko ay déwéni déwén waaye mu ubbil ñu bunta xéwal yëpp ba luñ ci def yàlla na dëppoo ndigalu sëriñ bi barke Cheikh Khadim Modou moom dañ koy sant bu baax yàlla ko Serigne Touba dimbale yàlla ko Serigne Touba jàppale yàlla ko Serigne Touba ubal bunte xéwal yëpp ak ñëpp ñoo xamante ne ànd nañu moom ci liggéey bi ñu ngi sant daal la ñuy def waaye nag sant gi moom ñoo ngi koy dëkk rek ci ndigalu Serigne bi nga xamante ne bii moom la ñu dimbale ngir ñu mën koo dox jëm ca yàlla nañ ko teewee déwén yi déwén sant nañ bu baax jërë ngeen jëf. jërëjëf jëwriñ Pape kàddu yi mat na sëkk kàddu yi mat na rafet na yóbbante bi egsi na yal na yàlla yokk man-man gi yokk taxawaay bi jërë ngeen. Bichri Ngabou TV ba tey ñoo ngi si reportage u cant gi ñoo ngi toog ak suñu yaay Sayda di waajuru Modou di suñu waajur ñun ñëpp nag ñu toog ak moom ni fas yéene ko jox moom it ay kàddu seede yu muy def si doomam ak ay cant yu muy def ci digganteem ak mbokki dëkkandoo yi ak xarit yi ak soppe yi ndax bu sa doom xewlee woote ay xaritam wuy si ko ay mbokkam wuy si ko yow mi waajuram war nga am ay cant yooyu delloo dëkkandoo yi ak xarit yi ak soppe yi tey lan ngay wax dëkkandoo yi ak soppe yi nii ñu def sa bisu doom mu woote ñëpp wuy si ko. Modou Diop boo doon seede tey si yan kàddu ngay seede si moom ak yan cant ngay def si digganteem ak dëkkandoo yeeg soppe yeeg ñëpp. yéen da ngay wax rek. ma wax waaw maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant di leen jaajëfal te di wax teewlu seen ab teewlu rafetal seen ab teewlu di sant nag mbokkam yi nga xam ne ñoom la dëkkat fii mu dëkk di sant man ci sama ñaari waajur laa dale sama ndey ak sama baay ak bokk yenu bàyyi ko sama ndey yi ma jiital andi ak ñama ba ca kër waa koñ bépp bawuma kenn ku dëkk Mbàkke Xewar rek waaw daa neel ko fii mu dëkk ak Touba ak fépp ba dàgg ak fépp sant naa leen yow mi nga xam ne sama doom nga topp ci moom di rakkam sama ngi lay sant ndax nag moo ab taaw la nga dib taaw bu jigéen baa ngi taxaw waaye ginnaaw yàlla ak sëñ Fallou sant naa leen sant ma Sayer Diop moom itam taxaw na rakkam taxawaay bu rafet a rafet ndax lépp lu ma metti woon tey li Modou taxaw fii wax léegi lu ma metti woon ci àdduna ak Ibra Ndiaye wax na taxaw nañ wax ko fii Modou nee na sama yaay fi mu ne Màkka laa ko deseel bu dee wér na wér ak dem fa ci kanam yaa ndey maam mi ba ma ne ko bu ma yemalee Touba rek ma ak Daaru Salaam su ma mën a siyaare baax na di ko sant lu ko war ci man nag moom danoo mel ni dañ may jëkkante sax nag ndax fi mu ne lu ma defal bu ko Sayer mais yëgee sax mer soo gisee ma nekk Ibra Ndiaye yëg ko mer boo gisee ma nekk Mbàkke Xewar këram gi mën naa fee ne ba muy tuxuti dana ma indaale ma ne ko feek Sayer ci biir kër gi du ma génn kër sama kër baay gi Mbàkke Xewar ndax ab taaw la bu ma fi doon xëy ñu di ma ruyal may naan yow saa yoo xëyee reeree ginaar aññe ko it yenti weer a ngi dugguma ci këram gi ndax jëmm jee tax sant naa ko manqué lu ma dara nag lu ma war a defal mi ngi ma koy defal weer wu dee mu tàllal ma fukki junne ak ñaar ne ma dee ko jënde loo koy jënd bi may taajal léegi si wax soow yaa ngi koy gis maa ngi koy xool waaw te lépp nag ak sant la rek moom liñ may defal daal ñoom ñëpp sax laa wax mënu ma ko wax góor ak jigéen mag ak ndaw jëmm ji taxaw ab taaw la waaye taaw boo xam ne nag doonu taaw buy taweeku te kenn du ko weccax ndiku waaw Jeynaba Jóob du ma ko mos a weccax ndiku li góor ñiy baax moo gën a baax sang la ma du def waaye damay neeb ak omat sax dama koy def bu ma nee damay miir sax bu may dem hôpital dañ may omat barki sëñ Fallou yàlla laa ko seeral ak sëñ Fallou waaw ak ñu seeral ko di ko seeral samay dëkkandoo ak samay bokk yi moom mii di sama doom itam di seen dëkkit xam ne ci lu baree bay maa ngi koy sant
delloo nag cant delloo ko cant gi delloo ko ay ndeyam moom jay na ma ñoom ca xam ci lu rafet it na ma ko waxal ci ay rakkam ñii ay magam sant naa joxal jay na joxal jay na jërëjëf yaay kàddu yi rafet na yow yaay te valeur yooyu gis naa ko sa jëmu ji ndax yow bu la neexoon nga ne tey ministre laa man ku ma soxla danga may fekk si wala ku ma soxla danga may woo te subaak lay woo nga ma ñetti yoon te jàpp naa ne ñi gën a ñàkk solo si dëkk bi man ci laa bokk kon lii soo ma ko defalee sama kanamu nawle yi sama mbokk yi sama dëkkandoo yi kon sant naa ci yàlla bu baax ndax teraanga ju rëy la chaque jour dama lay wax ne la man du ma ànd ak nit ngir alal ndax man damaa gëm ne li may jariñ man maa koy ñaq man gor suy dunde aw ñaqam laa waaye moom comme que dafay ànd ak nit ci valeur ma ne ko kon bàkk nga njaag ndax man loolu mooy sama vocabulaire ñi ma xam yëpp xam nañ loolu ma di la seereel ci sama kanamu mbokk yi sama kanamu dëkkandoo yi ne la defal nga ma teraanga joo xam ne nii xamoo ni mu toll ci man lu rëy la rëy na ci man lool pour bañ a nag monopoliser parole bi maanaam di la wax ne na nga yëg ne loo nekk maa nga ca loo ma woon naa la ci wuyu ndax teraanga ji nga ma lebal jàpp naa ne maanaam mënatuma la koo fay ndax rëy na ci man lool xëy na yow mën nga koo defal lu banaal nag mën nga bañ a def muy dara ndax yow bari na looy def